xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221HD journaliste bi di Bada Aidara démb ginnaaw bañ tegee loxo kii di Pape Cheikh Diallo di ak présentateur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal kii di Bada Aidara génnoon na daal di koy téyel ay tànk si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Bada Aidara ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Pape Cheikh Diallo kenn tegu ko loxo en flagrant délit ne kenn fekku ko muy amal mbirum góor jigéen ñu daal di ko ciy teg loxo waaye tamit ne ba waxtu bi muy wax ak sénégalais yi enquêteurs yi nga xam ne ñoom ñoo ko doon déglu amuñ ay preuve matérielle solide ne kii di Pape Cheikh Diallo lu sabab démb ñu daal di koy téye daal di koy placer en garde à vue ci réewu Sénégal lenn rek la te moom mooy ay nit ñoo daal di taxaw daal di koy tiiñal ne kookee si ñoom la daal di bokk nee nag est-ce que nit taxaw rek daal di lay tiiñal li ni mel war naa mën a daal di sabab ñu daal di lay teg loxo tëj la ci kaso bi daal di la ciy placer en garde à vue kii di Bada Aidara daal di wéyal ne na sénégalais yi daal di def ndànk bu baax a baax jëmale ko ci kaaw kii di Pape Cheikh Diallo ndax ne du gulet lañ ko daal di tudd ci coow yi ni mel te ne buñ ibbee dossier ba ci biir dañuy daal di gis que ne dañ koy daal di tiiñal kese ñu daal di koy bàyyi waaye tamit ne beneen aspect moo ko gën a daal di troublé te moom mooy kii di Pape Cheikh Diallo ci lu yàggul dara dafa war a daal di commencer di animer quartier général di akub émission boo xam ne ci weeru koor gi lañ ko war a daal di amal te ne émission boobee ñëpp xam nañ ko ne bu ko tàmbalee ñëpp dañuy bàyyi lu ñuy daal di def dem seetaani ko. ne kon moom laaj bu muy daal di samp moom mooy ndax est-ce que teg loxo bu ñu daal di teg loxo kii di Pape Cheikh Diallo amul lu ci daal di laaxu waaye tamit kii di Bada Aidara daal di wéyal ne moom dafa daal di gëm que ne Pape Cheikh Diallo deful dara ba gannaaw suba ndax ne jàppuñ ko en flagrant délit amul ay preuves yu formelles te ne li ni mel teewul ñu téye ko daal di koy tëj ci kaso bi te ne li ni mel du dëgg waaye tamit du yoon. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.